xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoulaye Ndiaye di chargé de communication ci Farba Ngom démb ci procès biñ daan amal ci jëmmam daal dinañuy jël daan bu gën a diis ci histoire réewu Sénégal ci diffusion de fausses nouvelles daal di koy teg ci ndoddam. si li ni mel kii di Abdoulaye Ndiaye ginnaaw bañ tege woon loxo leaderam bii di Farba Ngom daa amoon akub live moom ak Khaliphone Sall daal di yëkkati ay kàddu daal di wax ko ne nguur gi lu sabab ñu daal di teg loxo Samuel Sarr moom mooy ko ne dañoo daal di bëgg a stopper projet centrale électrique bi nga xam ne président Macky Sall moom moo ko fi lancé woon avant mi wàcc ci bopp réew mi waaye tamit kookee di Abdoulaye Ndiaye waxoon na ko ne premier ministre bii di Ousmane Sonko warut woon a jël avion présidentiel bi di tambambaaloog moom fépp ci Afrique waaye tamit kookee di Abdoulaye Ndiaye dafa wéyaloon daal di xamal Sénégalais yi que ne projet yi nga xam ne moom le président Macky Sall lancé woon ca Matam ginnaaw ba régime bu bees bi accès en place dañoo daal di bloqué kullu projet bi nga xam ne dañ ko doon amal ca Matam waaye tamit kookee di Abdoulaye Ndiaye wéyaloon daal di xamal Sénégalais yi que ne lu sabab ñu daal di jàpp kookee di Farba Ngom du lenn lu mu nekk akub géwél ba noppi daal di nekk akub pël dëkku Fuuta te li ni mel rek moom moo sababoon état bi daal di koy jàpp waaye ne amuñ woon benn motif si li ni mel nag kookee di Abdoulaye Ndiaye dañ ko njëkkoon a convoqué ci DIC waaye kookee daa bañoon a dem daal di uyu ci convocation boobee ñu amaloon ci jëmmam waaye nag le 27 février bi ñu génn ginnaaw bañ convoqué leaderam bii di Farba Ngom kookee di Abdoulaye Ndiaye da ko gunge woon ca pôle judiciaire et financier si li ni mel nag la ko waa DIC daal di gis daal di koy jàpp ba noppi daal di koy tëj ci kaso bi démb nag ginnaaw bañ daan amal procès Abdoulaye Ndiaye bi ci biir tribunal grande instance bu Dakar kookee dafa daal di rëccu bu baax ci kanamu juge bi kàddu yooyee mu yëkkati woon waaye li ni mel teewul juge bi daal di jël juróom benn weeru kaso yu mu war a dal di tëdd daal di koy teg ci ndoddam ba noppi tamit daal di koy alamaan lu tolloog 200 000 francs yu mu war a jébbal yoonu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.